Bonjour, comment ça va? Et comment va la santé? Assalamu alaikum wa Sénégal. Je suis nuyu len yeen ñep. Bébé bi mo fam nak moy bébé Nogaye. Moy am 2 ans 7 mois. Mais dafa am fièvre bu dab bu ñuy woyé IMC. Saay mënul bopam dara, mënul tok, mënul taxaw. Ñu bëggon nak sénégalais yépp muy autorité yi ak suma mbokk mbeur yi képp kuy sénégalais bu ci mën japp mu ñew japp ci pour ñu mën ko yobu extérieur fajiko jëgë kat xalé moy doone mak nañ ko jappalé ba mu mënal bo mom lepp inshallah di wo ñëpp daal pour ñu japp ci sénégal na ci ñëpp japp ndax bébé Nogaye ji yeen la yaakar